auzu billahi shaitan rajim salaamaaleykum wa rahmatulah seen mbokk Mouhamed Gueye maa leen di ziaraat encore pour deuxième vidéo bi maa ngi ci bëggoon wax par rapport ak ay ñoom Maam Sëñ Touba ñoom Alaaji Malick ay Baay Ñas quoi ay ñoom Maam Limaamu Laay quoi par rapport ak parfois te comme nii damay génn sama domaine tuuti quoi côté tawxiid loolu sax tawxiid la quoi waxtaan si loolu incha allah li ma ci bëggoon leeral juste rek mooy parfois man damay nekk si internet bi quoi dangay gis ndeysaan ay ñoo xam dañ naan ay jeunes lañ ay sénégalais lañ quoi ñenn ñi ñu ngi bitim réew ñenn ñi ci biir réew mi quoi dañuy def ay live ne dañuy taf ñooñu ñenn ñi di leen croix rouge ñenn ñi ne dañ leen di critiquer quoi ci seen i bind ñenn ñi sax ba dañuy yegg ci dimension sax daanaka dañ leen di saaga quoi. par rapport ak ñooñu ndeysaan seen jaayante ak li ñu def si diine nekkoon ay soldaaru yàlla subhaanahu wa taala quoi mais ñamay jiiñ affaire bi mooy ñi nekk ñi ñëw seen ginnaaw la majeure partie ci ñi ñëw seen ginnaaw yàq seen liggéey woote fi tarixa parce que ñooñu bàyyiwuñ fi woon ay mbiru tarixa quoi. léegi ñiy def loolu ñoom li ñuy jël mooy ay bind naar yi naan la ibnu nangam nee na ibnu nangam nee na quoi fàtte ne ibnu yëpp yàlla yónni wu ci kenn amul ku ci yàlla yónent bi la yónni woon mook ñi ngay jël seen bind bëgg ko critiquer maanaam ñoom ñëpp a yem amul ku ci yàlla subhaanahu wa taala yónni yàlla yónent bi la yónni woon. mais ibnu yooyu sax nga ñuy tegal ibnu yooyu ñooy xas yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax papam ak yaayam buñ dee safara lañ jëm ibnu yooyu ngeen ñuy gëmloo noonu naar yooyu ñooy xas yonent bi naan papam ak yaayam safara lañ jëm. même ib yooyu noonu ba léegi nii maanaam ib yooyu noonu encore ba léegi ñoom ñooy ki nga xam ne ñooy tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ëpp ci liy weddi alxuraan ibnu yooyu ñoo ko bind quoi. ba léegi boo ñëwee ci ibnu yooyu ñoo xas yonent bi naan dañ ko njabaroon mu jàpp en tant que yonent yàlla di ko xas naan dañ koo liggéeyoon mu jàpp ibnu yooyu di ko utal ay sababu nuzul aay sax naan comme Falaq ak Naas moo tax mu wàcc ba yàlla njuuy leen parce que dañ ne Médine lañ ko liggéeyee te Falaq ak Naas Makki la Makka la wàcc. ba léegi ci ibnu yooyu ñooy tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam quoi ci côté ñu bañ koo wax ak ñu wax ko quoi di ko tuumaal ne maanaam moom dafa takkoon ko am 6 ans moom 9 ans mu consommé ko ibnu yooyu ñooy jàngale looyu noonu. léegi nag ñëwal par rapport ak maam Sëñ Touba li mu bind ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dimension bi mu taxawoon ak yonent bi nga xam tax dafa jël repère digganteem ak yàlla quoi mu ne aqsamtu billahi anni li nabii abadan xillun wa xibbun wa maa yabaahu abaahu mu ne yàlla xam na ne moom dafa jeex ci yonent bi ba faw xaritam la soppeem la lu yonent sallallahu alayhi wasallam buggu ko léegi xool dimension boobu moom xamoon na valeur yonent sallallahu alayhi wasallam quoi moo tax mu doon wax naan wala taxisu ibnu abdallahi bil fudala mu ne innal kawakiba yox fiha senamaaw mu ne bu ñuy wax ñu baax ñi maam Sëñ Tuubaa nee na bu leen ci boole yonent bi ñu ne ko ndax lan mu ne bu jant bi fenkee dootoo gis biddiw yi xam nga biddiw yi bëccëg gi day nekk ci niir yi nii mais lu tax doo ko mën a gis leeraayu jant bi quoi moo tax doo ko mën a gis moom yonent bi nee na mooy jant bi ñeneen ñi ñooy biddiw yi quoi. ba léegi ci maam Sëñ Tuubaa moom da doon wax naan lastu uvaarihu kitaaballahi bihi nahawtu li jinaanillahi du ma dañ di doyloo téere yàlla bi moom laay àndal ba dugg di àjjana téere yàlla bi mooy lan message bi yaa subhaanahu wa taala joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ba léegi ci maam Sëñ Tuubaa moom mooy ki nga xam ne moo amoon yaqin souvent li ñu lay wax ci ay ndimbal yi nga xam ne yaa subhaanahu wa taala defal na ko da nga koy bañ c'est parce que ndax lan xamoo yaqin xamoo message yonent bi xamoo ki ànd ak yàlla lan la yàlla subhaanahu wa taala mën koo may quoi xamoo ko yow. moo tax yow am na yoo xam ne day terre à terre wala day jafe ci yow quoi dafa am benn yonent bu ñuy wax maa Ibrahima boo dee surtout Anbiya mooy surat 24 verset 69 dañ ko musoon jàpp doon ko fexe dugal ko ci safara yàlla ne safara si yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim safara ji seddal ci kaw maa Ibrahima. ndeysaan maam Serigne Touba comme ni ma la wax léegi da doon wax naan lastu uvaarihu kitaaballah bihi nahawtu li jinaanillahi da doon wax naan kitaabun sax ma saxtu mustahniyan bihi xariban wa azani mujiba téer la boo xam ne jamono bi muy tungurank moom la doon wétalikoo mu koy jegeel li nga xam dafa sori woon léegi comme dafa déggoon téere boobu mu am yaqin xam ne maa Ibrahima yonent la sànni nañ ko ci safara yàlla def intervention moom mu xam ne géej tamit jaamu yàlla la mu ànd ak tubaab bi quoi bi ko tubaab bi du mëndu xatal nekkul ci programme boppam la nekkoon te déedéet ci programme yàlla la nekkoon tubaab bi di ko tere mu ciy jaayante saa su nekk quoi comprendre nga ba tubaab bi jël ko di ko ambaat bi heure julli jotee ci diggante da ngay julli sama gaal ak doo fi julli mu jël dërëm sànni ko ci géej gi xam nga lu tax mu am yaqin boobu mën a wax ak ndox bi yaa baxru waxit laatu sallis ne ko inna rabbana taala an taslihi fakri bihi rabba yow géej gi dalal ne teg ñi ma sànni fi ay bokkaale kat lañ mais yow sa borom ëpp naa bokkaale parce que xam na ne safara jaamu yàlla la woon yàlla mës naa wax ak safara ci maa Ibrahim mu xam ne géej jaamu yàlla la mu wax ak moom xam nga lu tax mu am yaqin boobu yow mi nga xam ne dingat kat nga nag après xam naa da nga naan yeneen waxtu yi fan la ko julee quoi tubaab bi comme yéefar pire la moom bokkul ak yow quoi maam Sëñ Tuubaa dafa gëmoon pire moo tax mu mën def loolu tubaab bi dafa weddi pire moo tax bi mu gisee kii def lii affaire bi yëm ko yeneen waxtu yi da koo mujj bàyyi mu koy julli ci gaal gi quoi comprendre nga léegi yow kooku jaayante na loolu yëpp ndax diine islam gis nga li mu waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam quoi
même pour nga xam kan mooy yéen saa salaam quoi. boo demee ci maqamatul xayri xalqi ndeysaan mu naan la min xayri rabbi muxayibatan fal taqra anna suratan najmi boo bëggee xam kan mooy dëgg yéen saa salaam mu ne demal nga jàng suratu najmi xam naa fa tax muy wax mooy fa awxa ila abdihi ma awxa ma waxi sama jaam bi lu ma ko waxi léegi xoolal kii cër bu mu jox yenent bi par rapport ak yow naar bi nga koy tëqaleel moom li muy wax yenent bi naar bi ngay tëqalee kii nii naar boobu mooy xas yenent bi naar boobu lépp luy weddi alquran ñu koy jàngal ci yenent bi naar boobu moo ko bind yow seen ibnu nangam yooyu noonu quoi non seulement moom def na lii yëpp ndax diine yow lan nga def ndax diine wala sa papa lan la def ndax diine quoi nga baal ma ci kàddu gi yow mi ne da ngay taf maam Sëñ Tuubaa di ko critiquer quoi moom am na ñaari sët yoo xam ne li ñuy def ci tawxid li ñuy waxtaan ci tawxid quoi yow sa papa mën naa dund ba dee te du ko def demal nga xool ku mel ne Ahmad Rafaay quoi demal nga xool ku mel ne sëñ Xaadim Naar quoi ay nit lañ yoo xam ne dañuy wax ci tawxid quoi mbir yi ngay gis nii mbiru tarixa te mbiru mouridisme tarixa mouridisme moom bàyyi fi loolu ay na muridullahi la muy signifié mooy kan moo nam ma jëm fa yàlla loolu aaya bi mu àndal mooy wattabi sabila man anaba ilayya nga li yàlla di wax toppal yoon ki wombate jëm si man doo topp nit ki nag de yoon bi ngay topp waaw moom loolu la woote mais wootewul tarixa léegi nag boo amee ay sëtam yoo fi fekk ñuy woote tarixa toog ci kaw toog ci suuf jël xaalisu jàmbur bi fayal leen ma bàyyi leen ma sama tool yooyu noonu da nga ciy wax ak ñooñu mais même yow munoo ci wax ak ñooñu parce que yow tarixa nga yor maanaam kii nga xam ne dafa naan ahlu sunna la ñu koy woo ibaadu mook murid bi ñoo yem mook tijaan bi xaadir bi laayeen ñeseen beeg ñëpp yem parce que lépp tarixa la du lu jóge ci yàlla subhanahu wa taala quoi comprendre nga diine islam moo jóge ci yàlla mooy li yàlla di wax Ali Imran 103 wa man yabtagi gayra islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin ku jàpp wala nga reconnaître beneen diine bu bokk nag diine islam dañu lay bàyyi ak moom diine islam boobu moo jóge ci yàlla mais yi ñuy woote waat ci jamono yëpp ñoom seen yoon nekku ci quoi léegi yow lan nga def quoi nga gis ku mel ne maam Alaaji Malick mus naa la ko wax quoi ndeysaan dama doon tourner ci île yi quoi ma jógee benn île bu ñuy wax Munde ma ñëw Munde île bi mu dendal quoi maa ngi daloon ci benn kër ku ñuy wax Mamadou Adam quoi île boobu Njirda la tudd maa ngi daloon ci benn kër ku ñuy wax Mamadou Adam Njirda ndeysaan Mamadou Adam yóbbu ma ci imam bi maa ngi àndoon ak Modou Ndiaye comme ni may tourner nii rek ci tawhid di dem ci dëkk yi quoi ndeysaan Mamadou Adam bi ma yóbbee ci imam bi ndeysaan bi ñu waxtaan su ma juumul Ibrahima imam bi mu ngi tudd Ibrahima Thior mu ne ma île yi ngay gis yëpp maam Alaaji Malick moo fi dugal diine mu ne ma da doon njëkkalante ak tubaab bi jamono bi fi tubaab bi nekkee da doon njëkkalante ak moom fu tubaab bi demagul mu dem fa dajale xale yi jàngal leen alxuraan xool ki ci gën a neex xel mu accéléré ko bàyyi ko fa muy jàngal yeneen xale yi moom mu kon ne beneen dëkk léegi lii la maam Alaaji Malick def yow lan nga def si diine quoi yow lan nga def yow croisement Cambérène musoo fa dem ndax diine islam yow maam Alaaji Malick lii ma la wax nii moom moo ko def maam Alaaji Malick fépp fu tubaab bi amoon bureau moom ci wet bi tabax na fa zawiya maam Alaaji Malick moo def lii yow lan nga defal diine nga ñëw ci ku mel ni maanaam Bañes 75 dëkk dem na 75 dëkk su fekkee dama juum ngeen gàggante ma quoi waaw Bañes dem na 75 dëkk te 75 dëkk yi mu demoon yëpp yàlla nee na la leen doon wax musu leen wax man Bañes ma ne de kon ay mbiru boppam yóbbu ko woon mbiru yàlla subhanahu wa taala moo ko yóbbu woon yow buntu Pikine musoo faa dem sa papa musu faa dem ndax diine islam moo tax papa dafa am solo si nit ndeysaan man sam papa alhamdulilah sant yàlla quoi maa ngi koy remercier bu baax sam papa boo toogee ak moom maanaam daf lay xamal ne ñii ay borom baax lañ woon quoi bul mës a maanaam ni muy wax ak yow sax boo ko déggee maanaam mooy bul mës a bokk ci jeunes yi leen di critiquer quoi te man sam papa gëm naa ne ku ko ëpp xam-xam yeewoowul Sénégal quoi man loolu laa gëm quoi ci coobare yàlla subhanahu wa taala ku ko gën a baax tamit yeewoowul Sénégal mais gis nga da ngay toog ak moom daf lay éduquer sax ci buntu boobu noonu quoi bul mës a bokk yow ni muy wax ak yow mooy bul mës a bokk ci ndaw ñi nga xam ne dañuy critiquer ñii parce que ñii dafa am luñ participer ci diine ñii li ngay njott ne dañ ko juum sax ci seen i bind yàlla subhanahu wa taala da leen koy jégal yow miy njott ne dafa am loo xam dañ ciy juum laa ci seen bind yàlla da leen ciy jégal parce que lu baax moo taxoon quoi pourtant yow mi nga xam ne jeune nga di sàkku xam-xam di jàng ne da ngay critiquer maam Sëñ Tuubaa boo demee ci kunkaati man mu ngi wax ak yow di la gëmloo sa bopp parce que jamono bi ngay jàng dafay jafe ndeysaan mu ne la lakatastaxil bi risqi is rabbul wara mutakaffilun risqa lazi yata'allamun maanaam day bañ nga découragé mu ne la yàlla subhanahu wa taala mooy gàddu wërsëgu ki nga xam ne day sàkku xam-xam kon yow boo découragé wul day baax saayira incha allah quoi léegi nag nga dem ba ci feekun kaati man mu lay xamal yow ndaw mi la tastari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi du jaafa seen demo bul jaay sa àdduna jëndee ko àlaxira parce que boo jaay sa leer jëndee ko lëndëm da nga koy rëcc maam Sëñ Tuubaa moo la conseillé lii yow ndaw mi taxaw naan da nga koy saboté tey te pourtant nitu démb la woon gis nga bu dee diine yàlla yonent bi saa salaam lañ ciy déglu teewul laa wa teewu rasul la waxoon mais gine bu dee conseil bu baax rek ak bind téere lu positif rek nit ki jàng ko jëriñoo ko ku mu neex nga ciy déglu yéen da ngeen am problème mu arabe ak ajam yéen da ngeen am complexe su xees yéen da ngeen koo am quoi yéen Sénégal yéen kuréel yi quoi dañoo am problème mu xees moo tax dañuy jël naar yi
yaakaar ne mën nañ ko teg ci kaw yu nit yu ñuul te gis nga boo demee ci alxuraan yàlla musul xas nit ku ñuul mais xas na naar al arabu asaddul kufra wa nifaqa arab yi ñoo gën a tar weddi yàlla neen ak naafiq ci ñoom la bëre mais complexe ñuul ak xees ngeen am ba ci boo ñëwoon Sénégal bi da ngay gis koo xam ne day am ay doom yu ñuul am doom yu xees mais doom yu xees sax ñoo koy gënal ba ci yéen même boo demoon ci ginax bu ñuul rey ngeen ci xam mais ginax bu weex ngeen ne dangeen koy yar complexe boobu ngeen di jël teg ko fële moo fi indi lii ngeen bëgg a teg nii di wax naan ay ibnu nangam ne ibnu nangam noonu yàlla da leen yónni si ñun ñi ngeen di wax seen téere yëpp yàlla yónni leen yàlla yéen saa sallam la yónni woon si ñun bu dee ku la jiitu ne si néeg bu lëndëm moo la woon a wax fooy toogee man ibnu maam Jaara Buso laay déglu man ibnu maam Faar Wadd Wele laay déglu bu dee conseil rek ñooñu ñoo ma ci doy bu dee diine ka yàlla yónni woon laay déglu lii ngeen gisaat ci ay tarixa yëpp ñoom buñ ñëwaatoon seen sët yi koy dund ñoom ñoo leen koy jàngal mais ñoom xamuñu ko waaw donc da ngay xool nit ki ca lam nekkoon ci lu positif nga ko koy jugel comprendre nga mais seen dimension yi ngeen di demee baaxul quoi yenn saa da nga koy déglu am lu la métti ay jeunes yu ndaw la ñuy nekk nag defuñu tous ci diine yéen croisement Cambérène mosoo leen fa dem ndax diine islam ba pare ne yéenay taxaw di critiquer ñoo xam ne yéen maam boo ñëwee ku mel ni Bañes rek la 75 dëkk dem na fa yow fan nga dem te dëkk yëpp da doon dem naan yàlla nee na ay millions wu doomu aadama dugal wax naa ñoom buñ dugg ci diine islam laa la même boo jëlee pa bi sam si din fay di garde quoi pa bi sam di garde su ma juum mu ngi sant Cissé quoi pa xaw maa ngi Cissé la tudd ko ma ba léegi day voyage yi te kii ma ne xaw ma jarbaatu Bañes la xaw ma mooy jiite su ma juumul juma bi nekk Kaolack moo fay jiite mais fu nekk dafay dem laa la di dugal ay di waxtaan ak ay nit yàlla subhanahu wa taala di leen dugal ci diine donc ñoom am nañ ay sët am nañ ay jarbaat ay doom yu positif ba léegi nii quoi ñoo xam ne ñu ngi participer ci diine mais yow lan nga def ci diine xoolaa leen seen taxawal bu baax yàlla ñu yàlla woon lii dëgg ñu topp moom woon ñu ay caaxaan woon ko ginnaaw seen mbokk Mouhamed Gueye salaamaaleykum.